axlu làmb salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne yéenay suivre site bi nga xamante ne mooy Diender Production ñu ngi fii tey nga xamante ne mooy arène nationale lan moo ñu fi dajale Diender Production moo wooteeti lan la leen indil Diender Production kenn ku ko xam ko ci làmb xam ko ci tëgg ay événement ñu jaar fi jaaraat fi tey ñu ñëw fas yéene ficeler combat bu mag ñaari champion ki nga xamante ne mooy Tonnerre nekk suñu droite ki nga xam ne mooy Tony Junior nekk suñu gauche ñu war a jàkkaarloo incha allah def bëri bu neex ñu taxaw ak ki nga xamante ne mooy président Diender Production di Abdoulaye Diakhaté ñoo ngi lay nuyu. waaw maa leen di nuyu di ziar bi nuyu ñëpp di nuyu mbokku internet yëpp di nuyu ahlu lamb aussi di leen jaajëfal. di jaajëfal aussi ñaari mbër yi nga xam ni ñoo taxaw nii ñuy ñaari champion muy Tonnerre ak Tony Junior. di jaajëfal seeni menacé. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax muy père Pala Diop ak Sourou Fall ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. di jaajëfal ñëpp. di wax ni tey Diender Production ñëwaat na fi ci beneen bés. si beneen anam. bëgg a ficeler combat wu Tonnerre ak Tony Junior. si kattanu yàlla. dinañ ci dem incha allah comme niñ daan demee si yeneen événement yëpp. def ko événement bu mag a mag incha allah fii si arène nationale bu soobee yàlla. drapeau Maguette Mbaye nag lañ ko bëgg a def. incha allah bu ñu yàlla mayee fekkee maire bu Noto waaw. bu ñu yàlla mayee fekkee tal incha allah rabbi bu neexee suñu borom. waaw question bi ñu leen jëkk a laaj rek mooy que ndax taxawal combat bi ndax yombal na ci yow wala yombul. non yombul nag. lan moo waral combat bu neex la amoon na ay jafe-jafe. jafe-jafe ci ban côté la waxtaan bi parce que boo xoolee bi ñuy discuter pour si côté Tonnerre daanaka dem na ay 3 mois. bi ñuy discuter si côté Tony Junior. yàgg na moom Tony xam nga. mais nag yàlla def na sottal na ko waxtaan nañu ba d'accord daal sant yàlla rek. jërëjëf def nañ ci ay démarches yu rëy mais nag sant yàlla alhamdulilah. jërëjëf sotti na si jërëjëf merci beaucoup. léegi ñaari mbir yi ñoo war a wax Tony nga bàyyi grand bi mu wax wala. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. Tony ñoo ngi lay nuyu kii Tonnerre. nuyuwoon maa ngi leen di fay di leen nuyu waa Diender Production TV ñoo ngay waxal la. waa Diender Production TV maa ngi leen di nuyu. di leen fay di fi nuyu journalistes yi fi teew yëpp. di nuyu waa axlu làmb. di nuyu sama accompagnant yi ma àndal. ñëpp comprendre nga. di nuyu waa Pikine di nuyu waa Yëmbal di wax ne nañ jug taxaw seen doom am na combat. Tony salaamaaleykum. waaw auzu billah bismillah ginnaaw bi ñu sant yàlla julli seen salaay salaam. di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ba mu fekk suñu njëriñ. di nuyu waa commune de Morolan Yves Lamine Ciss di ko woo ci combat bi bu baax a baax di nuyu commune de Diender monsieur le maire Assane Ndoye. di nuyu commune de Kayar Gaz Ndoye commune de Kër Mousse. di nuyu commune de Notto Gouye Diama muy suñu maire Maguette Mbaye. xam nga di ko woowaat bu baax a baax di nuyu tund Diender bi yëpp di leen wax ni leen. seen doom am na combat parce que xam nga depuis lors ñu ngi bëgg seen doom am combat mais yàlla dogal na ko di nuyu suñu adversaire Tonnerre di ko ñaanal tan bu baax a baax di nuyu waa Sénégal di nuyu ñëpp rawatina waa Malika bi ñu jógee bàyyi ñu kenn bàyyi faal yi xam nga di nuyu ñëpp waa jàmb gën bàyyi ñu kenn fépp fu sopp Tony Junior ne rek Tony mu ngi leen di nuyu rawatina waa war jaxal alu Saloum bi yëpp xam nga waa Sangine di nuyu ñuy dooleel Tony Junior waa Diofior xam nga Ismaïla borom Diofior ñu ngi koy woo ci combat bu baax di nuyu tamit xam nga Alaaji borom Kër Massar xam nga ñu ngi woo ñëpp daal képp koo xam yaa ngi dooleel Tony Junior ñu ngi lay woo ci combat bi incha allah di nuyu Sénégal yëpp monde entier di nuyu sama ménagère Père Zorou di nuyu ménagère Tonnerre Père Pala parce que tey bu combat bi amee dañ leen koy gërëme ñoom ñëpp waaw di ko nuyu bu baax moom grand bi baax baax. jërëjëf ñu ñëwaat si Tonnerre est-ce que xam nga ki nga jël. su ma xamloon du ma ko jël. xam nga Tony bu baax. su ma xamloon du ma ko jël. xam naa ko mbër la. risque la pour jël ko wala. lamb amatul bu nekkul risque lamb yëpp risque la. waaw. mais champion la de. champion loo tax ma jël ko wane na ay preuve yu leer. waaw wane preuve moo tax ñu jël ko tey jii zaaru Tony yi zaaru Talfa yi ñoo leen mën a may chance. parce que lamb ji comprendre nga mayante chance moo fi nekk. mais tey jii doon ne Tony maa ko raw du ma bëreeg moom non da ngay bëreeg moom ëllëg. ñeneen ñi may la chance. lamb du biir day xëy rek wasin. maa Tony Junior bu suma xaar dinaa bëreeg moom heure bii. kon tey la ko yàlla dogal. tey la ko lamb dogal. ñaan yàlla rek bu bisaa yàlla may ma ndam si kaw jël bi set wécc. lan la amateur yi di xaar ci diggante Tony ak Tonnerre. waaw parce que ñaari naanaan lañ ñaari bërikat lañ.
moom am na bëre bu mu bëgg. man am naa bëre bi ma bëgg. te moom bi mu bëgg moo ngi si man bi ma bëgg moo ngi si moom kon jour ba day neex. da nga pare pour xeex ak moom wala da ngay bëri. dañuy pare pour def lépp làmb moom dañ ne làmb la rek. dañuy bëre ku si yàlla may ndam nga xam ne kooku la yàlla may ndam mais may ñaanal sama bopp ndam. Tonnerre ñëpp li ñuy wax mooy tey lan moo la dugaloo ci ki nga xam te mooy Tony lan moo la ko jëlloo. waaw Tony wala duñ la proposé wala. waaw Tony xanaa du mbër. mais mbër la bu nga xamante ne bii ñi ko fi ma daa bari. waaw ñi koy méttu nag ñu tey jii ñi nga xamante ñu ngi naan Tonnerre lii Tonnerre laa da ngay jël si booy tàng yi wane sa bopp da ngay jël si booy xew yi wane sa bopp loo tax tey jii ma choisir Tony pour bëreeg moom soo bëraloon ak moom keneen ku mel ni moom laay bëreel parce que làmb ji lu nooy amul ku bëgg lu nooy da ngay dem toog sa kër. xoolal carrière am si nga carrière am. waaw carrière am tey jii maa ngi dégg ñu naan 9 combats la man benn combat am laa mos a seetaan su fekkee dëgg neex yàlla benn combat am laa mos a seetaan. 10 victoire. voilà dama ne benn combat am laa mos a seetaan muy combat am bii passé comprendre nga. mais soo déggee dañ naan la def na lii naanaan la champion la kenn du ko bañal mais dama daf fekk si naanaan waaw. ñu ñëwaat ci ki nga xamante ne mooy Tony ndax xam nga adversaire bi nga xam ne moom nga jël. waaw Abo di ko nuyu bu baax moom Tonnerre di ko remercier bu baax li mu def mais may na ku soxla nag. xam nga chance moom. da kaa may ku ko soxla ak ku ko bëgg mais ñun moom li ñuy wax si làmb rek xam nga daa am fu ñu teg suñu bët. xam nga nekk ay sëtu mbër muy sëtu Abdourahmane Ndiaye Falak am na fu ñu war a teg suñ tànk xam nañ ko te xam nañ ni du lii moo koy kale déedéet day miti day yàgg rek waaye incha allah moom mooy loolu grand bi dina dégg muñal quoi moom sama grand la parce que li ñuy wax rek mooy xale bi dafa soxla quoi te làmb xale yi la soxla waaw làmb xale la quoi waaw ñun dem nañ parce que mooy li ñuy wax rek bëri nañ ñu war a bëreel combat yi nga xam ni jóge nañ ci ñu ni Tony Junior combat bu nit tegal nañ ko pour combat risqué teewul Tony Junior jël ko ñun mosuñoo xaaluñu kon mosuñoo xalal aw yoon dañoo xuus ba assi fi ñu assi ba tax làmb ràññee ñu mais nag dafa am lu des lu bëree bëri te incha allah si gannaaw bi laa koy prouvé bu soobee yàlla. yow nga toj mbapat yi gis nañ ne Tony fu mu jaar yëpp toj na ko wane nga say preuve fi nga xam ne mooy ar mais bëree goo grand combat nga ñëw risque ku mel ni Tonnerre ndax loolu du risque si yow. bëri naa lu ne parce que bëri naa bis bu ne xam nga parce que li may wax rek kuy jaay ay 10 bolok bee xam nga def na lu ne si làmb bëri naa journée bu mag ak xeex bi quoi. lépp pere nañ ka ñun am nañ adversaire bu ne pere nañ lépp lu mu bëgg ñu samp jaaga sant ma ko dara na ñëw taxaw rek incha allah. bu taxawee nga def lan lépp maay def dama ni moom santuma ko dara nañ taxaw rek la fay neex maa koy def. yow yaay bëri non daa war a taxaw nag bu taxawee lépp lu fay neex Tony Junior moo koy def grand la kii kenn waratu ko xaar muy appliqué. génnal tuuti rek nañ jege ndax Tonnerre mii gis nga ko dama tukki yow gis nga Tonnerre. non kii maa ko man bokkuñu. kii maa ko man fuuf. billaay maa ko man fuuf. maa ko man. Tonnerre loo wax yow. waaw xam nga signature ak làmb bokkul signature gars yi dañuy nekk xam nga ku nekk da ngay wax sa initiative ci wax mais su arbitre sifflé ba tëj géew bi foofu wax dootu fa am jëf moo fay am. yow lan ngay def da ngay taxaw bëri moom wala da ngay xeexam moom. waaw xam nga ñu bëri xam nañ sama làmb man nu ma nekk fii naan damay xaar kii mu def lii wala dama koy mooy xale non non damay ñëw man li ma entraîné ak li ma prouvé ma def ko. da ngay ñëw taxaw dox si kawam. lu làmb ji laaj dama koy def. Tony looy def. en tout cas bëri naa 10 combats 10 victoires mbër musul samp jaaga suul tànk yi xeex ak Tony Junior. mais bu Tonnerre nit taxawee musu ko xeex ak def yow nooy def. ñi ko musoon def ñëpp si suuf la leen séentu moom nag damay ñaan yàlla mu taxaw suul tànk yi rek. mais Tony. parce que gis naa muy xeex boo xam ne daf may arrangé bu baax. xam nga ko non kii dama ko yàgg nee na suivre. sa benn combat la suivre. non man nag man carrière am yëpp laa ko suivre moom bu ko neexee sama benn combat la suivre carrière am yëpp laa ko suivre. waaw c'est nit moom da ngay wax dëgg rek te yàlla tax comme maam boobu noonu mujj amoon fu mu jógee ñëw bëri si ko après boo muy expliqué noonu si laay toog a seetaan combat am su fekkee dëgg neex yàlla rek comprendre nga boo mu ne dama am combat ma ak Tony Junior sax ñu bëri dana am kan mooy Tony Junior man maa ngi dugg si fees bi wala may wax sama gars yi ñu ma wutal mais grand bi Tony Junior kenn dootu ko laaj ci Sénégal lañ waxante dëgg rek tey jii dama la ni déglu ma rek jël Tony Junior day yokk say emprunté parce que ñun def nañ lu ne waxatuñ champion Sénégal mais champion de international lañ jël nañ lu ne xam nga tey Tony Junior moom boo naa Tony Junior da ngay laaj rek xam nga Tony Junior lamb kuy siibur lamb du laaj ci Tony Junior non nañ waxante dëgg moom may chance mais maa nga may bës waaw non maa la may bës barki yàlla grand musu am combat bu amee cooyee nii yaa ma may chance mais man maa lay may bës dégloo rek
waxtaan wax dëgg ji dèjà gën ku war ñay bu wàcc loo warati du la saf man ba may bëre xaw ma kii kon tey su ne moom may buzz nañu xoolaat wax ji non maa lay may buzz grand non may ma buzz grand gars yi dañ la fàtte woon moo fàtte gars yi ñoo la fàtte woon combat Tafatine Bombardier ma bëre avant gars yi combat bi taxawee 2 jours Sénégal yëpp ñu ngi léegi nag moo tax combat bi la war a wane sama bopp du bii de xanaa beneen de da ngaa juum de ndax arbitre bi suuf la ñama dox ci kaw kii dama koy kii déggu ma ni amul ku mbindeef mu yàlla teg ci kaw suuf mu arbitre suble Tony Junior di la bàyyi xel arbitre bi suble may dox ci kaw ay ca na xaar Tony Junior kenn du attaque man attaquant la waaw man du ma xaar mu may diriger quoi. signature booy lu jëpp xam nga moo tax ñu bëri du leen nangu may sax parce que day nekk si signature di mbaraju di wax. waaw mais su arbitre ne prix kii day wax nii day mbaraju rek bàyyi mu mbaraju. xamoo kuy mbaraju kuy jëf man damay jëf dama leen yow sama grand nga. xam nga sama grand nga du musa changé cër bi du ma ko def mais dama leen parce que ji ñu bëri à part de di jeew mais dama leen lan moo waral gars yi di daw Tony Junior yow li tax gars yi di ko daw man moom laa bëgg a xool ba xam nga bëgg a xool te dama koy gis incha allah da koy xool wala da koy faj parce que tey jii kii pour mu am làmb problème la koo ne ko Tony Junior daan la nii na la affaire yi jàppale bàyyi mais man tey su ma ko jëloon damay dem jëli Talfa wala beneen boy boo xamante ni ñoo nekk top ma jël leen wala safi daal moom moo la tax a jóg waaw tey jii loo tax moom moo jël ko xam naa ne naanaan la mais juum nga de comprendre nga du juum ban juum bu bis baa nga xam ni gannaaw juum nga bu bis baa nga xam ni parce que damay dégg nga wax benn wax ni xaw ma ndox mu tàng bu ko mag di naan lu tax suukar saa tax si ay bu suukar sa jeexee suukar du sa jeex bu suukar sa jeexee lu fay des su suukar jeexee ndox dootu la am lay lu ko raw sax incha allah day ñëw Yékini Junior bu ko raw sax day ñëw incha allah mais yow daan ki nga xam ne en tout cas gis naa la mën a yóbbu maanaam bëgg naa gis beneen tonnerre bëgg naa gis tonnerre boo xam te ne nga daan ki nga xam ne mooy Tony waaw damay tegaat sama yoonu làmb rek parce que tey jii su doon Tony man damay bëre man su doon man moom it day bëre comprendre nga dama koy daan nekk sama yoon rek kon ne jëlaat si booyee rek Tony la même chose yow tamit daan tonnerre waaw daan li may wax rek parce que ñun ay xale lañ yàlla xam na ni dañ ko yàgg siifur jour bi muy dóor Yékini Junior mu daanu dama simmi sama mbuba di sibile si mbedda yi billaahi wal kitaab man dama la yàgg siifur kon dama la xamal ni dama la yàgg siifur mais xale boobu noonu moo raam màgg tey osé di def si Sénégal lu ne ñëw war laa duma daan la incha allah kon mën nañu wax ne sa idole moom ngay bëreel quoi non dama la ni grand kii amul sens si làmb ji amul sens si làmb ji xanaa beneen combat bi mu jël nii baaxul amul sens baax na comme tey jii xam nga dem di baaxu ñëw di baaxoo ko gën moom instant bi day dem di baax dañ koy bàyyi rek moom moo toll foofu fii nii mu toll nii ñu tolloon nañ fa dañ koy bàyyi noonu rek dañuy jaay lamb bi loolu lamb ji jar na ba pare promoteur bi xaalis bëri la lamb ji jar na ba pare Tony bul sax nekk naan dañ koy jaay lamb ji et puis dañuy xeex dañuy bëri xam nga dañuy xeex kii déggul mu la wax woo kii su ma ëppoon sax ma gën a jël kii waaye yow loolu du dara loolu du fee léegi seen kaddu yu mujj lan lay doon waaw di nuyu waa Sénégal yëpp fan sa club Tony Junior yi rawatina waa war jaxal àll bi yëpp di leen siyaare bu baax di leen woo ci combat bi di woo waa commune de Noto bi encore une fois di nuyu dëkk yooyu yëpp di woo waa commune de Morola commune de Diender commune de Kër Mousse commune de Kayar di leen woo bu baax a baax ci combat bi yéen wax ni seen doom am na combat wax ñu jàpp si bu baax a baax bu mag incha allah dinañ ko waajal ni nga ko war a waajal incha allah le jour si tamit dinañ ñëw def the tak the koñ kii gañ man maay gañ maay def lépp incha allah maay xale incha allah ba bis ba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaw comme d'habitude rek maa ngi nuyu waa Yëmbal di nuyu waa Pikine di nuyu sama grand yi nga xam ne ñoo tàmm di ma jàppale su mel ne grand Ibi Diagne le king maa ngi koy sant di ko gërëm ak grand Mbaye Seck le grand entrepreneur maa ngi koy sant di ko gërëm di nuyu waa Kër Massar di nuyu waa Mamilor comprendre nga di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ngi supporter Tonnerre yëpp dama bëgg tund Diender maa ko moom Bambilor dem rek maa ngi Mamilor dama leen foofu sama gox la arrêté na dina arrêté yow Malika bi ngay daaj foofu day arrêté dooru ko du ko yëmbal sama gox la yëmbal ñëw naa ba sa koñ te xamoo ko man nga xam ne yow dama laa xam sa pour dëkkër laa ñëw nag ñoo xam ñoo den néeg nag waaw dama leen ni démb ñëw naa ba sa koñ ñoo yëmbal den néeg Malika da ngay en tout cas daal li ma la mën a xamal mooy xale bu soxla nga abal looloo neex nag xale bu soxla grand looloo neex arbitre ni për lamb ji du ko daax non xam nga la daal amul ko daax parce que damay gis ay combat am yëpp day dëggal boppam te waat naa si yàlla bu dëggalee boppam di ngeen gis combat bu yéemu te dama lay wax lenn nag mosuma mitaan si lamb sama 10 combat yëpp te bëgguma mitaan du yow yaa ma mitaan loo ay sigoone incha allah non kii tàmm na
bañ a am nañ indi coton yëpp. bañ ci dara. Ardo la. dawuñ ci saale yaay ndeer kii ma yegg ak moom foofu heure la si man sax wala mu nekk xas si man. dama leen di grand yegg ak moom si ay Ardo grand. benn round lay doon wala da ngeen dem ñëwaat. day xalaat loolu. moom mooy xalaat loolu mënul jaar mënuma déglu ma mënuma magu mënul jaar foo xam te ne duñ xeex mënul nekk. encore une fois force ñu xeex incha allah encore une fois di nuyu waa diaspora ñi sonn mais da ngay déglu mbër déglu waa gars parce que di nuyu le grand laay gaynde maa ngay sant di ko gërëm nga xam ne boo mu nekkee booy ba léegi xam nga da ngay déglu nag di nuyu sama grand laay gaynde xamante ni boo ma nekkee booy ba léegi moo ngi sama côté tey jii su demee ba jël initiative ne Tonnerre laay tëggal bi nga xamante ni man maa ko yar kon dama ko si sant di ko si gërëm ak laay moo ma yar di ma nekk xale ba léegi nekk grand bu baax grand bu ñàkk ki ñaan chaque jour mu woo ma comprendre nga su dul làmb Tony sax daf may conseillé naa ma nii naa na le tey jii su demee ba taxal combat bi dama ko si sant di ko gërëm di sant Tony di ko gërëm aussi di ko ñaanal yàlla may ma wër yàlla may ma wër may ñu wër comprendre nga ba bis ba yàlla ma may ma daan ko jëlee set wi ci waaw di nuyu waa diaspora waaw di nuyu di nga teg ci loxo Almaktoum mu séddale ñu ko gars yi xam nga waa Amérique di leen wax ne am nañ combat nañ ci jàpp bu baax a baax ku si mel ni Almaktoum jàpp si baax Almaktoum jàppaleel Tonnerre waaw di wax waa Amérique ñoon ma Koura Diop xam nga ñoon Samba Faye xam nga di leen woo ñu jàpp si parce que dañuy gis seen doole si Tony Junior Ibrahima Khalilullah di nuyu Amérique bi yëpp Badara Ndiaye xool Matar Gueye ni nuyu ñëpp waa Brésil ñaari yaar di nga teg ci loxo mu joxal ñu ko gars yi ñoon Serigne Thiam képp koo xam sa alal mu ngi ñëw si Tony Junior rek Tony mu ngi lay ziar Grand Mbaye Nianga Ablaye Sall Ndiambe di nuyu waa Espagne xam nga ñoon Mboura Ismaïla Lo Mor Lo xam nga Cheikh Baye Fall képp koo xam yaa ngi def si Tony Junior rek Tony mu ngi lay ziar di nuyu waa Morok bu baax a baax ku si mel ni Marouba Sall xam nga ku si mel ni ñoon Aare Gueye ñoon Pape Kouro xam nga di nuyu Siteu di ko woo si combat bi bu baax a baax a baax incha allah le jour si sama boy nga non yow Siteu yow maa fa am di nuyu ñëpp incha allah